ñoom ñaar ñu nga jëm ci jéego ndeysaan Boy Diop moo ñu woon ginnaaw noonu ndeysaan jàkkaarloo Boy Diop Boy Diop numéro 2 ak moom ndeysaan loolu moo waroon ñu def carrière bi ko ndeysaan Boy Diop ko commencé xam nga 28 janvier bi ci arène nationale waaye yaakaar naa ni combat boobu aco Farou Diop dem na Farou Diop dem na léegi Boy Diop door na Farou Diop jàpp na Boy Diop ba ngay toog ci suuf Farou Diop xëy na jàpp na ko Boy Diop fal na ko roboo nañu ñoom ñaar Farou Diop jàpp na Boy Diop jàppul Farou Diop ngay door ndax bàq xaju fi Farou Diop a ngi door Boy Diop teru ko ba léegi rek lay daan